asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Bara Fall maa ngi lay nuyu lu bare di am mbégte bu baax a baax ci yëkkati kàddu ci penc mi nga xam ne mooy As-Samadiyya, rawatina nag yëkkati kàddu boo xam ne mi ngi jëm ci waxtaane Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. lu jiitu loolu nag dañuy jiital kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci Sëriñ Abdou Samad Mbacké ci taxawaay bu rafet bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def te lépp jëm ci tasaare xam-xam boobu jëm ci njàngale mbirum njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, njabootuk Serigne Touba gi, waaye nag mu beral ci ab cër bu kawe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. ba tax na kon loolu am nañ mbégte ci bokk ci ñi nga xam ne dañ ci yëkkati seen kàddu. Cheikh Mouhamadou Lamine nag ku mat waxtaane la, moo tax yitte jooju nga xam ne Serigne Abdou Samad mi ngi koy def ci moom lu yàlla la, ndax dafa yàlla dafa dogal mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo xaw a teel a làqu ci njabootu Serigne Touba gi, ndax koo xam ne mi ngi fi bàyyi ko ci 1936, boo ko seetee booba ak tey mi ngi bëgg a yàgg. kon daanaka ñu fekke woon jamonoom ba mën ci wax lu leer ñu fi des bëreetul. te itam amaguñu ba léegi mbind mu leer moo xam ne mu doy sëkk la, moo xam ne mën na cee sukkandiku ngir xam ko, ngir xam Cheikh Mouhamadou Lamine. ba tax na kon nii muy def lu am solo la, kon nag ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine nag ku ne xam na ne mooy ñetteelu doomu Serigne Touba ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu xam leen, ndax ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha, ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadil, moom moo ci topp. kon bokk na ci ñi nga xam ne bi Serigne bii dem ci géej gi fi la leen bàyyi woon. moom sax am na ci loo xam ne am na lu mu ci bind, wax na ne bi Serigne bi di dem ci géej gi booba mi ngi ko fekk Mbacke Bari. mi ngi wax ne sax booba mi ngi koy fàttali bis boobu ak yi ca xew yëpp, nee na fàttiwu ci dara. loolu mi ngi ko wax ci téeréem boo xam ne benn téere boo xam ne daf koo bind tam jëm ci tudde ko dalilul xaayir, tam jëm ci waxtaane mbirum sëñ bi, rawatina ci mujjug sëriñ bi nekkoo ak nekkam ci bi mu ginnaaw bi mu tënkee lu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi ak yenn xew-xew yu am ci géej gi ak ni sëriñ bi ñibbisee ak diir bi mu def ca yéen ginnaaw bi mu fa jógee ñëw njaareem ci 1910 ba ni ñu ko mujj gisi ci 1927. xew-xew yu ci bare moom Cheikh Mouhamadou Lamine waxtaane na ko ci téeréem boobu ba nga xam ne mi ngi ko tudde dalilul xaayir. kon bokk na ci ñi nga xam ne ñu xam ci ñi gën a mag ci njabootu Serigne Touba gi, moom Cheikh Mouhamadou Lamine ci la bokk. moom nag ku yàlla teel a may la, may yooyu itam ay jagle la, li nga xam ne noonu la njabootu Serigne Touba gépp amee ay jagle. kenn koo ci waxtaane rek da ngay gis ne léppam ay jagle la. loolu nag moom ci pàggute fi sëriñ bi la bokk ak ci jagle Serigne Touba. waaye moom mii nag wax dëgg yàlla ku ràññiku ci ay may la, ku ràññiku ci ak jagle la. waaye may yooyu ak jagle yooyu la ci jiitu mooy ubbuki gu nga xam ne suñu borom defal na ko ci wàllu xam-xam. ndax wax na ne bi muy toll ci fukki at ak juróom-ñeent fekk na booba lépp lu ñuy jàng na ko ba jeexal ko. fekk na booba mu noppi ci alxuraan, noppi ci xam-xam, noppi ci lépp loo xam ne rek doomi soxna wala nit ku yiw da ko war a xam. ba téere yi mu njëkk a taalif sax ci at yooyu ci la tàmbali di bind. ba tax na kon moom Cheikh Mouhamadou Amine ku yéeme la. loolu nag wax na ko ci téereem boobu ñuy tuddee Munawwirul Bunyaan,
mu wax nag wax na ca njëlbéen nga junj na ci li waral loolu li tax suñu borom teel ko may ak ubbiku ci xam-xam junj na ko ci téeréem boobu di Munawwirul Bunyaan ndax wax na ca ne suñu borom tabaaraka wa taala mooy def ku ko soob lu mu la bëgg a xamal mu xamal la ko te du soxla sax ngay dem ci ab jàngalekat mu di la tëralal loolu ci njëlbéenu Munawwirul Bunyaan junj na ko ca mu mel ne kon jàng na fi ñëpp jànge ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo jàngal na ko jàng na itam ci maam Thierno wax na ko moom ci jëmmi boppam bi muy delloo njukkal maam Thierno wax na ne mi ngi koy sant di ko gërëm ndax li nga xam ne lu mënta ñàkk la ci yarub saayir ak ci xam-xam loolu ci maam Thierno la ko suñu borom tabaraka wa taala jaarale ci ndigalul Serigne Touba kon jaar na ci loxoy maam Thierno jaar na ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo waaye nag li ëpp ci xam-xamam nag mi ngi ko jànge ci borom xam-xam yi naari gànnaar yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw woon ak sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lamine itam bu kenn fàtte ne demoon na gànnaar te it ñooñu da cee bari woon lool ay wëllëre yoo xam ne dafa jaxasoo woon ak ñoom te relation bi leen boole woon itam xam-xam rek la woon kon li nga xam ne lu ñu war a jàngale ci réew mi ci njàlbéenu dundam mi ngi ko jànge muy alxuraan ji ak yi ci aju ci tàmbale ko ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ku mel ne sëñ Mbàkke Buso ak yeneen borom xam-xam yi nga xamante ne bi ñi ngi fi woon waaye nag li ëpp ci xam-xamam yu xóot mi ngi ko mottalee ci saayir ci naari gànnaar yooyu nga xam ne ñu ràññiku woon lañ ci xam-xam rawatina xam-xam yi nga xam ne ci jamono jooju dafa tumuranke woon fii ci réew mi loolu moom yàlla defaloon na ko ci ñu bari ñoo xam ne dafa jaxasoo woon ak ñoom loolu moo tax mu teel a ràññiku ci xam-xam bi nga xamante ni bii wax na ne toll na ci fukki at ak juróom-ñeent nee na ci la samp kër moom Cheikh Mouhamadul Amin nee na it booba la ñu ko gëje lu mu defaat ginnaaw bi nee na moo ko defal boppam kon ku yàlla mayoon la ci wàllu xam-xam géej la ci woon loolu itam ay mbindam moo koy wane lépp loo xamante ni bii moo ko bind moom Cheikh Mouhamadul Amin nga topp ko muy lu wér lu bawoo ca moom soo ko gisee rek da lay yéem da lay yéem ndax la tax mu di la yéem mooy rafet ga ak arab yi nga xam ne yu wér yu leer nañ yoo xamante ni bi daf koy jëfandikoo loolu it lu bare la ci lim bind ndax bi ñu ko toppatoo ba gëstu ko lu mu néew juróom benn fukki xasida dajale nañ ko yoo xam ne moo ko taalif moom Cheikh Mouhamadul Amin kon ku teel a ràññiku ci xam-xam la teel a géeju ci xam-xam waaye nag bi xam-xam bi matee sëkk te loolu ni ma ko waxee rek lépp am njàng mayu ko waaye nag ubbiku suñ borom la yàlla suñ borom tabaaraka wa taala mooy def nit ki bu ko ragalee rek def yitte ci moom mu xamal ko loolu Jalaaluddin Suyuti wax na ko nee na man amila bi ma alima allamahu llahu ilma ma lam yaalam suñ borom tabaaraka wa taala waxtu woo xamante ni nit ki daf koo ragal te tënku ci ay ndigalam ak i tereem nee na suñu borom tabaaraka wa taala da koy sol xam-xam boo xamante ni bi du ko jàng fenn kon Cheikh Mouhamadul Amin loolu moom moo xewoon ci moom bi nga xamee ne xam-xam bi nag ràññiku na ci lool dafa daal di nag wëlbatiku sóobu nag ci yoonu tarbiya ci loxoy way juram maanaa nga xam ne moom kon ginnaaw bi mu demee bu mat sëkk li mu doon dafa nag jaay njureelam gi jaay xam-xam bi jaay wilaaya gi ko yàlla sédd yëpp jébbalu ci Sëriñ Tuubaa wax ne wa ana bayna yadayhi afaalu maa qaala kal mayiti la daa man yaxsilu mu wax ne sama njureel sama xam-xam sama alal sama cër sama daraja sama lépp jaay naa ko Sëriñ Tuubaa jëndee ko nag ak taalibe waxit nag ni ak taalibe mel ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa mu wax ne ni ma mel ci sama diggante ak Sëriñ Tuubaa dafa mel ne rek néew boo xam ne dafa nekk ci loxo ña koy sang amul lu muy bëgg amul lu muy bañ amul fu muy jëme boppam fu ñu ko jëme rek mu jëme fa noonu la jaayante ak Sëriñ Tuubaa kon moom bokk na ci ñi nga xam ne jaay nañ seenu njureel ci sëriñ bi jënde ko ak taalibe jaay seen xam-xam jënde ko ak taalibe ba tax na bi mu defee noonu ba noppi itam yitteem jëpp nag da koo jël ci jëme ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak topp ndigali sëriñ bi moo tax ba ci xam-xam bii nuy waxtaane sax boo xoolee mboolem li mu bind fi mu ne lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek li ci jublu woon ndax dadaa wax ne sëriñ bi dama ko bëgg liggéeyal ni ko ñëpp di liggéeyale waaye nag jéem koo roy ci ni nga xam ne noonu la doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba am ci moom li mu ci am mu wax ne yoon woowu danaa ci roy sëñ bi di ko ca liggéeyal ngir ma am ngërëmam moom ngërëmal sëriñ Tuubaa ci wet googu. loolu mooy sëriñ bi ku ne xam na ne li mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu liggéeyal boroomam la ci ëpp ci bind la ko jaarale. loolu moom loolu moom waxal na ko boppam moom sëriñ bi ci diggante bind ak tudd yàlla ak jaamu ko ci la ko jaarale. maanaam bil xatti jahadtu aduwallahi ashrata awamin bi dikrillahi. maanaam lim bind lim doon jëflanteel ci digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak boroomam li ci ëpp ci mbind ci la ko jaarale woon. loolu moom sëriñ bi ci jëmmi boppam wax na ko ci biir xasida yi. mu ne nag kon dana jéem a roy sëriñ Tuubaa ci loolu ba tax na mu xool ni sëriñ bi daa waxee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko waxe ak sëriñ bi. mu bind lu bari ci tagg sëriñ Tuubaa, ci kañ sëriñ Tuubaa, ci fësal may sëriñ Tuubaa. mboolem xasidaam yi boo ca duggee lool rek nga cay fekk. xam itam bind na it ci alquranul karim, waaye bind gi itam li mu ci jublu mooy xam fi sëriñ bi tegoon alquran mu delloo njukkal sëriñ bi ci loolu. bind na it ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu itam ba tey roy sëriñ bi rek ak lëggéeyal sëriñ bi ak dabu ngërëmul sëriñ bi ci la ko tegoon. te itam nag diirub li fi sëriñ bi nekk lépp lu mu mas a bind bu ko bindee ba noppi bala caa bëtt tege da koy indil sëriñ bi seet ko mu ne ko nag dama bëgg a xam ndax yàlla nangu na ko wala déet. sëriñ Tuubaa ne ko suñu borom nangu na ko mu door koo tasaare. moom noonu la doon defee ak sëriñ bi. kon li mu doon def lépp ci sëriñ bi lay dellu. kon bind na lu bare bari loo xam ne liggéeyal na ci sëriñ bi ci wàllu googu. lii nga xam ne itam ci ak taalibeem mooy liggéey yi nga xam ne murit yi ñu ngi ko daan def kenn mënu ko ci woon bu njëkk. maanaam mooy lu mel ne tey daf daan bay ay saq dëkk yu baree bari lim sanc ci dëkk bari na lool. ndax boo seetee Mbàkke Bari gi moo ko sanc, boo seetee dëkk bu ñuy wax Daarul Muhyin moo ko sanc, fii ñuy wax Taysiir moo ko sancaloon fa sëñ Modou Baara, Mbarakan moo ko sanc ak yeneen dëkk yu bare bari yoo xam ne fi la leen bàyyi. Mbàkke Kajoor gii gis ngeen ko dafa daan yor ay tool di bay ak i daaray tarbiya. waaye yooyu yëpp lu ñu fa mas a bayee nag lépp daf ko daan dajale ñu sëf ko ci ay gileem ak ay yanu ko leen la ñu yanu ko ñëw andil ko Serigne Touba Njaaréem. loolu moom ci la dëkkoon. wax nañ ne itam njaq yi nga xam ne moom la Serigne bi daan def ay ndox, ndax Serigne bi ci Njaaréem wax nañ ne dafa amoon ay kees yoo xam ne dañ fa daan def ay njaq yu bari di ko duy ba mu fees te kenn du xam luy jëfandikoo ndox mi. njaq yooyu wax nañ ne moom moo ko sosoo woon moo ko daan defarlu ñu di ko yanu di ko andil Serigne bi Njaaréem. loola it daana ca boole di bindi kaamil yoo xam ne ci loxol boppam la koy bindee dem yóbbul ko Serigne Touba. dégg naa am na kaamil boo xam ne man nag tegu sama bët wax dëgg yàlla, waaye ñu wér wax nañ ma ne ma am na ñaari kaamil yoo xam ne moo ko bind ci loxol boppam, waaye benn bi sax Serigne Touba ko tàmbalil boppam. xam naa ñuy def ay gëstu incha allah. su ko defee kon noonu la def moom ginnaaw bi nga xamante ni fees na dell ak xam-xam andi suñu borom jox ko cër bu wilaaye bu kenn nattabliwut. loolu lépp daf koo jaayaat jënde ko ak jaayee ko boole ko njureelu ko Serigne Touba gi jënde ko ak taalibe di liggéeyal Serigne bi ba laq na ngërëmul Serigne bi mu laqee ngërëmul Serigne Touba it la ko Serigne bi seeree mooy lettre boobu nga xam ne bu siiw la te tasaaroo te ñëpp di ko jàng. lettre bu wér la. keroog ba ko Serigne bi gërëmee la ko wax, la ko jox ne ko yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man mi gërëm naa la. yàlla sax may na la ci biir ngërëm loolu mu la gërëm loo xam ne cër la boo xam ne bu yomal xiyaamee képp koo xam ne waliyu la wala muy borom cër wala muy borom daraja dana la ñëwee ci cër boo xam ne am nga ko. mooy may nañ la képp koo xam ne ànd na ak yow adduna ak alaxira du gis lu ko naqari te bu yomal xiyaamee dana tabbi àjjana te kenn du seet ay jëfam. loolu loo xam ne la ci sëriñ bi la bàyyi ko. sëriñ bi wax ko ne ko lii nag moom yàlla mi nga xamante ni bi mooy sa borom moo la ko may jaarale ko ci man ma jot li la ko. kon loolu keroog bi ko sëriñ Tuubaa gërëmee ci la jël lettre boobu jox ko lettre bi mi ngi fi defe naa ne ñu ngi koy jàng waxtu wu nekk. su ko defee kon defe naa sax balaa jeex xam naa du ñàkk ku mel ne sëñ Cheikh Bara moom dana ko am mu dugal ko ci groupe bi ñëpp mën koo jàng. kon daal noonu la def. léegi nag bi nga xamee ne yàlla dogal na mu laq ngërëmul sëriñ bi ko wax dëgg yàlla ab cëram ak tolluwaayam ak dayoom it li ko may loolu la. ndax koo xam ne da ngaa feeñ ci jamono indaale sab cër
te loolu Sëriñ Tuubaa ko waxoon ndax bu kenn fàtte ne bi nga xamante ni bi gane na àdduna cëram bu rëy moo tax moo tombe ak ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa njëkk na leen a seexal mu gane jamono Cheikh Mouhamadul Amin lañ tolloon ñooñu boo gisee nag mag ñëpp fonkoon ko nay Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop ak sëñ Dame Abdourahmane Lo li taxoon ñu fonk ko mooy loolu keroog bi mu gënee jamono rek ci la leen Sëriñ Tuubaa seexal ñoom it moo tax ñu jàppoon kóllëre googu ci seen diggante ak moom kon moom mel na ne cër bi moom da ko ëndaale gannaaw nag léegi dafa ëndaale ab cëram ci digganteem ak boroomam ba noppi it wax dëgg yàlla farlu ci njàng ba am xam-xam bu bari wala di jëfe xam-xam ba noppi wëlbatikuwaat nag boole nag nekk it doomi Sëriñ Tuubaa te am na fu mu ko bind wax ne moom kat yàlla mi ko bind moo ko xamal ne ko moom doomi Sëriñ Tuubaa la loolu lu kiimaane la te bokk na ci kiimaanam te wax na ko ne sunu borom tabaraka wa taala ci jëmmi boppam moo ko xamal ne ko moom mii doomi Sëriñ Tuubaa la ba tax na kon wax dëgg yàlla moom léppam ay may la léppam ay cër la waaye nag bi nga xamee ne def na noonu ba jaay loolu lépp nag jënd fas yéene nag am ngërëmal sëriñ bi loolu nag moo ko may nag dëgg cër bi mu am bi loolu jàllee nag mu wëlbatikuwaat nag fas yi dundam gépp mu nekk ko njariñ lu àndul benn yoon ak lor ndax ku ne xam na ne ku bari woon ay tukki la waaye tukki yi itam tukki la yoo xam ne tukki yi njariñ rek la woon te dara ci lor nekku ci woon yàlla mayoon ko ijaaba koo xam ne kenn nattabliwu ko woon lu mu ñaan boromam mu defal ko te fu mu demit soxla su mu fa fekk mu faj ko Cheikh Sidi Muxtaar daanu mu wax ne ma boo gisee ñuy tudde Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gaynde nee na gaynde la woon ci ñaari mbir gaynde la woon ci soxla su të faju nekkoon itam gaynde ci wéradi goo xam ne dafa jaaxal ñëpp ba kenn mënu ca dara nee na mala yi ni nga xam ne buñ gisee gaynde noonu la ñuy tiite jóge foofa sori fa nee na noonu la Cheikh Mouhamadou Lamine meloon ci soxla su të faju ak koo xam ne dafa am ak wéradi goo xam ne daf koo jaaxal ba tax na kon damay tënk foofu rek ci lu gàtt xam naa ne kon daal yooyu yëpp bu dajee ci moom kon kéem ni mel ak cëram darajaam ak wàccuwaayam defe naa ne bu ñu seetluwaatee ay jaar-jaaram danañ xam ne wax dëgg yàlla lu yàlla la mu mel ni mel ndax mayug suñu borom ma ci jiitu waaye nag farloom ak yitteem ak fi mu tegoon sëriñ bi ak ni mu defoon sëriñ bi ak lim liggéey waaye nag bi ko yàlla fayee Sëriñ Tuubaa fay ko itam nag loola lépp nag daf koo delloowaat ci nekk koo xam ne giiru dundam njariñ la woon loo xam ne àndul ak lor ndax tey dëkk boo dem da nga fa fekk ay kéemtaan yu mu fa def ci loo xam ne ay lépp njariñ ci njariñu nit ñi rek lay dellu maanaam wéradi yu mu fa faj wala jaaxle goo xamante ne bi nit ñi dañ ko amoon ba mu ñëwee mu saafara ko wala foo xam ne dafaa ñëwoon fekk fa bekkoor bu metti mu ñaan boromam mu may ndox sotti ko fa yooyu lim ci def kenn xamul nu mu toll waaye nag doo fekk kenn it koo xam ne dañ lay wax ne la fii Cheikh Mouhamadou Lamine mas na fee lor kenn wala mas na fee nu mu tudd ndax borom yërmande la woon doonoon borom tawfeex. am na daayira boo xam ne ñu ngi koy tudde Safinatul Amaan lëkkale ay sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax dëgg yàlla day jàmbaara yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu bu baax seen kem kàttan ñu ngi liggéey lu am solo ci jàngale Cheikh Mouhamadul Amin ku mel ne Serigne Bassirou Thioro it bind na ci téere bu am solo ba tax na daal incha allah yooyu bu continuer rek mën naa am incha allah tumuranke gi nit ñi daan am ci xam Cheikh Mouhamadul Amin dana dañ ba jeex incha allah kon nag sëñ Abdou Samad ñu ngi lay sant bu baax ci lii ndax day leeral lu lëndëm xam naa ne incha allah moom bu jotaay bi gën a yaatu rek danañ ci gën a yaatal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah